mbokk internet yi ñu ngi leen siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm Sud Sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag di like vraiment c'est très important bu leen neex aussi di bàyyi seen ay commentaires. communiqué de presse mooy que bataaxal bi nga xam ne ci altine bi la ko tëngee ci football club fësër ci ay réseau ñoom kan nee nañ am nañ lëkkaloo club soudanais biir mooy Al Hilal et que kii nga xam ne sax mooy seen entraîneur biir moom mooy monsieur Franck Ibenge le congolais moom sax amoon na visite nemmeeku ci locaux yu Tëngéej comme ni nga ko fësalee kon voilà nag lëkkaloo boobee nag voilà ci coopération wala ci wàllum technique ak weccoo ca la nga xam ne mooy wàllum staff ak ki aussi la nga xam ne mooy wàllum jour yi nga xam ne aussi am nañ possibilité ñii mën a quitter Al Hilal ñëw TFC seeni joueur mën a quitter foofee dem foofee ci Soudan doxal pour rappel am na joueur Tëngéej bi wane woon na boppam boo leen fàttali ko bu baax ci CHAN bi moom mi nga xam ne mooy le champion d'Afrique di Ousmane Diouf moom ma nga foofee di doxal. Mbaye Diagne muy wéyle yoonam di lakk caaxi ci D2 Arabie Saoudi bi li nga xam ne mooy seen ñaar fukkeelu bëccëg ak juróom-ñetti kon jàppale l'international sénégalais bi nag club boobu ba ñu koy woy Al Qadisiya ñoom ñooy mujjee daan nag ñetti bal ci dara club bi mooy Jeddah club. bu ñu soxandikoo ci Wiwe Sport ñoom dañoo teglekat ñaari nërmeelu mooy que 2 défaites consécutives waaye am nañ nag victoire benn di leen maykat yu gën a dëgëral seen taxawaay ci la nga xam ne mooy classement ba ndax ñoom ñooy leader comme niñ ko fësalee et que juróom benn journée moo deskat ñu ndar kàpp kat seen ab championnat boobee bu ko defee ñu mën a accéder ci Saudi Pro League bi pour rappel Mbaye Diagne benn bi la dugal ci 3-0 yooyee waaye moom buñ boole ay bi yëpp ci saison bi nag am na 14 bi ci 14 matchs yi mu doxal. ñu bàyyi Mbaye Diagne ak i jàllooreem àddu ci li nga xam ne mooy match retour quart de finale bu Ligue des champions match yi bëri woon na bii neexoon na lool voilà plein de suspense comme ni nga ko fësale jàppale nag dootum ne mooy mujjee daal di ko matal ñeenti bal ci ñaar Brent moo njëkk lakk ca à la 34e minute Marsen faylu ko à la 39e immersion bi contre son camp à la 49e Correa égalisé pour les Colchoneros à la 64e minute waaye Füllkrug moom mooy dugal 3e bi pour les jaunes et noirs 71e et que coéquipier bi nga ne mooy Sabins faylu ko dugal ñeenteelu bi à la 74e minute. record yéen kay fësaloon ci xëtam mu njëkk mu ne Paris kat voilà dafay utali foofee ca Barça pour mu amal exploit et que loolee antu na jàppale nag match boobe ñu bëri moom la ñu xaar Barça bi nga ne moo njëkk lakk jaaxi grâce à Rafinha voilà une action de Lamine Yamal à la 12e minute waaye la nga xam ne moom mooy def déclic match boobay mooy rouge bi nga xam ne Araujo jël na ko par manque d'expérience mu def faute sur Barcola voilà ñu bëri jàpp nañ ne kat voilà mieux vaut que mu bàyyi ko mu dem dugali kat mu jël rouge boobay ndax Paris xam nañu ay joueurs yi nga xam ne dañuy occuper couloir yi Kylian Mbappé Dembélé voilà nag bu ñu rouge nga jouer infériorité numérique dina jafe lool nga téye leen et que kat noonee la match bi doxee jàpp leen bu baax Paris mujjee daan nag ñeenti bal ci benn kon remontada kat la Barça dund seen stade ñu ngi fësal ne Kylian Mbappé moom dafa amal doublé et que jàpp leen bu baax nag moom ci 71 match yi mu doxal ci Champions League bi ci carrière am na 47 buts et que ñu ngi fësal Dembélé bi nga xam ne dugal na. voilà mu provoqué plante yi jàpp leen bu baax ginnaaw gi jiwante bi sax moom lañ tabb jour bi gën a xarañ comme niñ ko fësalee naam kat voilà supporter yi yuuxoo nañ ko yàq nañ ko lu ma nekkee tamit waaye voilà répondre na sur le terrain comme niñ ko fësalee ci kayitu xibaar yi Barça nag ñoom am nañ 3 cartons rouges comme niñ ko fësalee 5 cartons jaunes kon match boobee voilà tàngoon na jeer yenn jeey supporter sax giñ nañ ko arbitre ba waaye du ñoom dong ndax ka nga xam ne mooy Xavi xalab na joxoñ baaraamu tuuma ka nga xam ne mooy arbitre ba mu ne rouge boobee kat moo yàq seen match jàpp leen nag mu ne ci kàddoom vraiment nag am nañ leen metti voilà mer nañ lool comme ni mu ko fësalee comme ni mu ko waxee mooy que moom voilà nag bëggul di wàcc la nga xam ne mooy arbitre waaye cette fois ci arbitre bi vraiment il a été désastreux kenn xamul lu mu doon arbitré moom mi nga ne mooy Xavi mooy wax mu ne vraiment nag c'est dommage moom mi nga xam ne mooy arbitre bi travail bi nga amal na ko ci saison bi kat mu yàqu lépp bu fekkoon nag 11 contre 11 kat la ñuy doxal balaa nag mën naa ne match bi du demee noonu mu ne vraiment rouge boobee bi nga jël nañ ko mu ne ma c'est exagéré kon rouge boobee tegul fenn du samay kàddu Xavi mooy wax. waaye ginnaaw gi élimination boobee mu ne kat voilà dinañ delluwaat liggéeyaat bu baax a baax bu ko defee kat ñu ñëw ci anam yu mu gënee kat pour la saison prochaine est-ce que dafay toogandi wala boog dafay quitter loolee kat mooy question bi nga xam ne ñu bëri laaj nañ ko.
waaye ka nga xam ne mooy Araujo aussi ñu ngi koy yekk lu mel ne xeme ci ay région comme niñ ko fasale yenn ci ay supporters ñu ngi ci ay pasam di commenter voilà nanka kat vraiment la ñuy def nii kat duñ la ko baal retour voilà delluwaatal sa dëkk bi nga ne mooy Uruguay waaye comme ni nga waxee ki nga xam ne mooy Araujo vraiment benn défenseur bu xarañ la ci li muy amal waaye par manque d'expérience aussi voilà loolee mooy défaut waaye duñ ko mën a waxal mooy que vraiment nag benn joueur la bi nga ne moom nañ compter ci moom pour les saisons à venir comme ni ko Xavi yëkkati woon ci ay kàddoom. ñu desandi ci club bu Xavi boobee ñoom ñi nga xam ne voilà nag dañoo waroon def performance bu gën bu Atlético Madrid malheureusement ñoom ñaar ñëpp lañu éliminé ci quart de finale yi kon loolee mooy tàggat club catalan boobee dañu mën a qualifier li ngeen mooy coupe du monde des clubs pour rappel yokku nañ kat équipe yi ñoo ko war a doxal pour atum 2025 compétition boobee buñ ko qualifié woon nag dina baax ci ñoom lool ndax kat compétition boobee ku ci qualifié rek dinañ la jagleel waa FIFA ñoo ko organisé ay koppar yu takku et en connaissant Barça sur le plan financier am nañ jafe-jafe waaye malheureusement dañu doxal ci compétition bu ni mel. président Paris Saint-Germain mooy Nasser ay xale yi fii vraiment nag mu ne c'est historique liñ jot a dund kat rëy na lool naam dugal nañ leen benn bi waaye taxul benn yoon mu xaddi am na wulal ci ay ndawam ba tax na kat ñu mujjee am ndam et que kenn mooy Luis Enrique voilà luñ ko mën a waxal mi ngi def kat liggéey bu mucc ayib vraiment moom kat mi ngi ci 3 tableaux pour amal triplé leen mooy Coupe de France li nga xam ne moom mooy Ligue bi am jàppandi na sax mën naa ne jege na pour jël ko ak li nga xam ne aussi mooy Ligue des champions bi am ne moo yàgg doon seen mbébét. kon ñi ngi fësal ne premier avis bu demi-finale bu Champions League bi xam nañ ko léegi Paris Saint-Germain contre Dortmund ñi nga xam ne ñooy complété tableau yooyu dinañ ko xam sa mercredi ci noonu dinañ am jonte bu ci mel ni Man City contre Real choc boobee mën naa ne ñu bëri moom la ñuy xaar de même que club bi nga xam ne mooy Bayern mu war a dalal Arsenal ca ale ba dañoo temboon 2-2. ginnaaw gi mu def kat liggéey bu mucc ayib voilà nag supporters yi ak dëkk boobee safoo ko moom meen mooy Xabi Alonso boo ñu soxandikoo ci kayitu xibaar yi kat seen dëkk boobee ñi ngi xalaat ñu tuddee ko kat benn mbedd bu ko defee kat ñu mën ko fàttaliku bu baax a baax et que Werder Bremen dafa teg daan Naby Keita doomu guinéen boobee ndax kat liñ fësal mooy que seen jonte bi ñu amal contre Leverkusen ginnaaw gi kat moom ba mu xamee ne kat moom du bokk ci 11 partants yi mooy que du titulaire ginnaaw match boobu ba mu jeexee kat Guinéen boobu dafa lank ba tëdd ci suuf nekkat du dugg ci bis bi nga xam ne moo war a yóbbuwaat équipe bi ci noonu club bi teg na ko ay daan ba saison bi jeex. ginnaaw gi Manchester United bañ amee projet bu bees ek nag ki nga xam ne moom mooy rakk kilifa bi nga xam ne moom moo yor léegi jàpp leen bu baax nag ñoom dañoo bëgg conserver seen ay joueurs yu xarañ ko ci mën ni Maino le jeune joueur anglais Alexandre Lacazette bi nga xam ne jàpp leen bu baax moom ma ngay doxal foofee ca Lyon ñu ngi ci jafe-jafe waaye moom mën naa la génne leen ci ndax actuellement ñi ngi xëccu pour doxal place européenne jàpp leen bu baax nag capitaine bu Lyonnais boobee ñi ngi fësal ay club ka ñu ngi ci ginnaaw lu ci mel ne club saoudien yam noppee nañ teg koppar yu takk bu ñu soxandikoo ci foot mercato du ñoom donc club bu MLS bi nga xam ne moom mooy Galaxy aussi am nañ bébét pour recruter ko et que ñu ngi fësal ci saison bi moom mi ngi wane boppam ndax amal na 18 buts ak 2 passes décisives ci 29 matchs yi mu joto doxal. L'international camerounais bi ngeen moom mooy Simon liñ fësal voilà dina xaatim contrat bu yees avec club bi ngeen moom mooy Olympique de Marseille benn atu contrat nag lay doon buñ soxnikoo ci la Provence club marseillais boobee nag ñu ngi suivre bu baax kenn mooy Guillaume Rest bien mooy le portier de Toulouse. liñ bëgg nag mooy mu uutu ka nga xam ne mooy Pau Lopez et que nag ñu desandi ci club Marseille boobee ñu ngi suivre benn jeune pépite bi mooy Ryan Messi 2 fukki at ak juróom benn la am attaquant dijonnais la jàpp leen bu baax nag moom mi ngi wane boppam ci national bi comme ni nga ko fësalee Dortmund Leipzig Bayern wala boog Lille ñu ngi ci ginnaaw buñ soxandikoo ci équipe et que ki nga ne mooy Kurzawa nag moom dafa dàq ay offre yëpp dafa bawoo club turki bi mooy Adana Demirspor moom kat nee na dafay honoré contrat avec Paris mooy que dafay desandi ba saison bi jeex bu ko defee kat mu mën fa bawoo buñ soxandikoo ci Fabrizio Romano et équipe de France comme nañ ko fësalee ñoom nag laataa ñuy doxal ci Euro 2024 bi dinañ amal match xaritoo contre Luxembourg Canada laataa ñuy utali foofee ci Allemagne gaa ñu yemale foofee xibaar yi di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.